والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوى الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak moroom di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen siyaare ci ajjuma ji di ñaan ci yàlla mu boole nu nangul tey sant yàlla bu baax nag sant goo xam ne du doy mënuñu ko sant yi lu doy waaye dañuy def rek dañuy mottali yéene ji rek ndax moom suñ boroom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu kenn umpale wut ne kenn fekku ko ci noonu sunu lépp mooma moo nu amal moo nu yor moo nuy sàmm moo nuy dundal moo nuy jox xéewal te bu ëllëgee mu nuy dig tuyaabu bu ëllëgee ak àjjanaam ju neex ja kon moom kenn amul fayam kenn mënu koo bàkk lu doy kenn mënu koo sant lu doy waaye kim xool ba mu doy ko mu tànn ko yebal ko ci nun ne lu mu wax maa ko wax yi muy def yi ci ëpp da ngeen ko ci war a roy kooku it mbokk yi am na cër ci nun muy sayyiduna muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi yal na ko yàlla yokk ndam yal na ko yàlla yokk ndam yal na ko yàlla yokk ndam maa ngi fàttali saa bopp te di leen fàttali ne weer yi nga xam ne weer yu ñu war maal la tey ñeenti weer te ñu duggoon ci ñett yi nga xam ne dañoo tegaloo nga xam ne am nan juróom-ñeent fukki fan yi bonus loo ci def ci lu baax lañ la ko doon fay ci yeneen weer yi dañ koy ful lañ koy ful nag yàllaa ko xam waaye loo ci def mbokk yi ci jëfi safaan ci lu bon yàlla day ful bàkkaar bàkkaar ba day gën a diis kon mat naa ràññi waxoon naa fi ne mën nañ koo jàppe mu di lël ab lël boo xam ne dañ cee war a tàggatu ci nin war a dunde ndax gannaaw loo ci def ci lu baax dañ koy noté note bu diis waaye loo ci def ci lu bon bàkkaar ba day gën a diis kon ñetti weer yi ak weer wa ca kanam mat naa ràññi mat naa xàmmi yàlla wax na ne am na lu ñuy wax màndargay yàlla ci kaw suuf maanaam sha'airullah bokk na ci ñeenti weer yooyu weer la yoo xam ne jar na takk sa ndigg wut dàlli weñ di daw ba dàll ya xar nga wut yeneen ndax tuyaaba yi gën a bari waaye ngay moytu bàkkaar yi muy gën di néew lépp ngir waajale ko tribunal bu mujj bu mag ba tribunal bu mujj bu mag ba tribunal boobu nga xam ne kenn du wax kenn rek kay wax kenn du wax kenn rek kay wax jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mbokk yi sha'airullah yu bari la bokk na ci nag yaamu yàlla gii ñuy jublu muy tabaski ñi ngi jublu jaamu yàlla goo xam ne bu fekkee weer wi feeñ na tey suba dañuy tàmbali wàññi bu feeñu dañuy mottali waaye sul xayda muy weeru tabaski fu mu amee fukkeelu fan boobu ci la tabaski tàmbalee du ma ne fukkeelu fan bi mooy tabaski waaye dama naan ci la tabaski tàmbalee ndax tabaski ñeenti fan la du benn ñeent la fukkeel ba ak benn fukkeel ba ak ñaar fukkeel ba ak ñett fukkeel bi moo gën fukkeel ba ak benn ci topp fukkeel ba ak ñaar topp ci fukkeel ba ak ñett fa la yem cosaan lu am solo la ndax nit mënee su koo tàggale ak fàttali koy maamam ak dundal jeexiti maamam te sunu maam Ibrahima mi nga xam ne ci moom la lii xewe woon sunu maam la ñun ñëpp rawatina ñun jullit sax moo tax may wax ndax yàlla waxoon na yéen tamit ne ko toppal sa aaday maam mais sa diinay maam mais topp ko moom yontaal Ibrahima alayhi salaam moom moo gént yàlla reyloo ko woon doomam
mu tiit lool mu jàq lool ndax rey doom ni mu diise ak ndax doom ja dana nangu ak ndax ndey ja dana nangu waaye bam demee ba mënu leen ko ñàkk a wax kum ko wax rek nga nangu mu wax ko doom ja ne ko yàlla la ko digal defal ànd naa ci ak yow mu wax ko yaayam na ko bismillah ñun ñëpp topp nañ ci sa gannaaw nga def li sa borom digle ba mu demee ba di ko def ba tëral doom ji ci histoire nee na suma Ibrahim da doon takk bët ya ndax bëgg mu gën a woyof waaye sun maam Ibrahim moo bëggoon a takk bëti doom ji bala ma koo rey ndax xoolante gi day metti waaye sun maam Ismaïl da ko ne jërul takk ñun ñëpp dañuy topp ndigalul yàlla te ndigalul yàlla topp ko moo war boo ko defut def nga bàyyi nga la war waaye ba mu demee ba rey doo nga des ci jël na paaka bu ñaw tekki baat bi dawal rek des ci suñu borom daal di yebal Seydina Jibril alayhi salaam ne ko fexeel ba paaka bi bum laal derub Ismaïl jëral xarma histoire nee nañu mooy xarma Haabil yóbbu woon bañ koy atte ak Xaabil te am xaram ñu jël ko yóbbu àjjana ka ca des lam fa tegoon ñu fekk ko mu yàqutoo xarma nëbb ba tasaaroo histoire wax na loolu waaye lu ci man di xew Seydina Jibril suñu borom jox na ko ndigalul jël xarma dem tëral ko fa Ismaïl tëdd yëkkati ko tabu ko paaka bi laal taarix nee nañu Seydina Jibril lim yor ci ay laaf kere la mas a jëfandikoo yépp kere firi na laaf yi mu am yépp ngir loolu ko boromam sant mu def ko ni mu ko sante mbokk yi kii rey tëral na li muy rey jël na paaka bi muy reyee sëgg nga xam ne bu ko tegee rek yëngal mu tàmbali rendi Seydina Jibril doog a jot ndigal ci boroomam ne ko paaka ba bu mu laal derub Ismaïl yàlla it jox ko kattan moom mi ko sant loolu bu mu mën a mu fexe ba gaaw ñëw jël xar mi ron ko foofu ñu rendi xar ma baay ba daal di bég ndax lañ ko santoon metti woon na waaye naroon na ko def ngir ndigalul yàlla doom ji it bég ndax naroon nañ koo rey dañuy tënk waaye mbokk yi yonteel Ibrahim lañ ko def loolu lu rëy la ndax bëri wutoon ay doom tey di yeex na koo am tey mag la wóoru ko ndax dana ko amaatam déet ñu di ko rey la waaye terewul nangu woon na ndax yàllaa ko sant gént na ko defee ne gént la mu géntaat ko mu xam ne lii du gént waaye kam war a rey da caa ànd ak moom yaayam ànd ca ak moom waaye gannaaw bi sunu borom génne leen ci yonente bi nag sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina di rawale diina yi jóge Makka muy gàddaay bi daa fekk waa Madina ñu am ay bis yoo xam ne bu agsee kenn du tal kenn góor ñaag jigéen ñaag mag ñaag ndaw ña ñépp a ngay jaxasoo lañ ca yàq ci ak jur kenn du xam nu mu toll yonente bi fekk ko benn yoon ne leen lii de am na ci lu baax waaye am ngeen lu ko gën am ngeen seen maam moo xam ne de amoon na bis bu am solo ci moom te bis boobu de bu ngeen ko dundalee da ngeen ci am li ngeen ci am fii ci mbég waaye da ngeen ci am barke ak tuyaaba daal di leen nettali histoire bi daal di koy santaane ñu tàmbali di ko def mu di ko ànd ak ñépp ba son jonni tey nga xam ne kon tabaski mbokk yi dafa nuru ak noos waaye du noos jaamu yàlla la ndax xar mi nga tëral jur gi nga tëral di ko defar di ko lewetal daanaka ndigal loolee suma Ibrahima jotoon ba naroon rey doomam lam ca doon am ci barke ci tuyaaba ci ngërëmul yàlla boo defee lii ngir yàlla loola nga cay am kon du lu tuuti wut de la Ibrahima amoon ngërëmul yàlla ca jëf jooja ca nangu ga Ismaïl am ko ca nangu ga yaayam am ko ca nangu ga boo wutee am xar mu matum tabaski rey ko ngir yàlla dugal ko fañ ko war a dugal lu tol noonu ci ngërëm ngay am lu tol noonu ci barke ngay am lu tol noonu ci tuyaabu ngay am kon du lu tuuti te it li ci niru am po du am po feeñal rek doolay diine lislaam la ak béggee ko mu des nag lan mooy tabaski jëmmi xar mi mooy lan wala jëmmi jur gi parce que ab Sénégal buy wax xar mi lay wax ndax xar lañ xam ñun
fii néew na nga gis koy tabaski lu dulum xar waaye mbokk yi tabaski jur yi dagana lekk yépp mën nañ ko jur yi dagana lekk jur yi am ñeenti tànk gàtt mën na ko gàtt mooy xar ak bëy nag mën na ko gëléem mën na ko waaye xar moo gën xar moo gën bëye ci topp naga ci topp gëléem moo yées waaye ñeent ñi bu ci ne manes na koo tabaskee xar mee gën mu góor ma moo gën mu jigéen ma bëy mu góor maa gën mu jigéen ma nagit mu góor maa gën mu jigéen ma gëléem it noonu waaye mu góor mi nga xam ne moo gën mu jigéen mi mañu tàpput moo gën mañ tàpp kon lislaam am na ay choix am na lu ko gënal am na lu ko gënal xar moom lañ xam waaye mbokk yi bëy mën naa tabaski xar mu góor lañu xam waaye xar mu jigéen mën naa tabaski ah waaye mi ngi aju ci nga am ko bu fekkee am nga ko bay wutal li nga xam ne moo gën li gën mooy xar mu góor mu kenn tàpput xar mu góor mu ñu tàpput la ca topp mooy xar mu góor muñ tàpp la ca topp mooy xar mu jigéen la ca topp mooy bëy wu góor wuñ tàpput bëy wu góor wuñ tàpp bëy wu jigéen góor gi mooy gën jigéen ji bi ñu tàpput moo gën ba ñu tàpp ci ñi xamul tàpp lu suñ mbokki pël yi def jur gu góor la ndax dootul yittewoo jur gu jigéen ji maanaam bay mën a jeex dañuy bëgg maanaam ñaari jur gu ñuy yefal lañ koy def tàpp ko mooy waa yàlla yi nga xam ne mooy produire ndox mi am doom moom la ñuy dagg génne ko sànni nga xam ne dootul nekk góor am nañu naan loolu dëgganut ci sariya am nañu koy wax te man ñooña laa àndal ñooñee na tàpp dëgganut ñooña laa ndax tàpp yàq la tàpp wàññi lu mat la tàpp fitnaal ku amug ruu la comme yow waaye lu ci man di xew daal xar miñ tàpput moo gën mañ tàpp te góor ga moo gën jigéen ji bu fekkee noonu ñu ko tegalee ci choix yi tànn nga ba ca gën muy bu góor ba kenn tàpput moom itam am na ay qualité yu ñuy bëgg mu ne ca am na it ay défaut yoo xam ne danañ bëgg nga fexe ba wattandiku dañoo bëgg bu mu am benn malformation mooy défaut bu mu judduwaale bërki démb ba dégguma sa dama koo gis benn sàmm bu yor ay jur yu bari wane ci benn xar mu góor moo xam ne jëmmi góor la yor am na ay waa yàlla waaye bant ba fa mu war a nekk maanaam sakkare sa fa mu war a nekk nekku fa feneen la ne maanaam loolu bokkut ak li ñuy jàngale ci téere yi alxunsal muskil day nekk jur gu am ñaari bagage yi góor ak bagage yi jigéen waaye kee moom léppam góor la jëmm ji góor la man xar mi gis naa ko ci Facebook bi lañ ko wonee waaja di laaj ba xam ndax mat na am tabaski mu déet waaye ci man matul tabaski bu fekkee am na moo xam ne la ne ci xar mi nekku ca bu amee xar moo xam ne li ne ci bii ci sikk ndax bii malformation la sakara am na fu muy ne moom sakaraam fa mu war a ne nekku fa ca gannaaw la ne ca wetu fa muy yemee àll ba sakara ku ne xam na ne sakara yi xar du ne foofa kon loola malformation la malformation nag bu ci mënee ñàkk moo gën mu des nag wopp mooy loo xam dalaa dal mën naa wér mën naa bañ a wér lu mel ni bu fekkee dafa am ab gaañu xar mi mas naa gaañu wér na waaye làggi na jëli na ci ab laago ba tey xar moom baaxul yàpp rek la man waaye mënul tëbës bu fekkee dafa yooyit bañ di ko xàmmee ak yooy ba tey baaxul mën naa bañ a duuf ba lool waaye nag bu mu yooy ndax maanaam na taq tuuti na yaram bi taq mu doog mat am tabaski bu mu am malformation na yaram bi taq tuuti béjjën ba bu ca dara sikk nopp ya bu ca dara sikk geen ba bu ca dara sikk
yooyu bu ci dara sikki am na fu sikki si yam dootul mat tabaski geen bi bu daggee lu mat lu ëpp ceer mooy lu ñu def ñetti xaaj matatul tabaski béjjén bi bu fekkente ne damm na wala mu buddiku waaye wéragut ba tey matul tabaski bu fekkee wér na nag man na ko bu fekkee meneen nekku fa waaye bu wéree ba noppi meneen ne fa moo xam ne ay béjjénam benn dëmmu ca moo baa gën nga xam ne da nga xam ne tabaski dañoo bëgg mu nekk lu mat sëkk lu rafet lu dara sikkut bu amee benn sikki rek bu yooyee wala mu am blessure bu wérut wala benn bët bu du gis wala béjjén bi damm wala geen bi dagg lu baree bari wala muy soox wala mu yooy wow koŋ wala mu ràmm am ay góom wala muy caar yii yépp xar moo bëgg tabaski bu ci amee benn ci yii matulul tabaski boo ko reyee aw yàpp nga aw yàpp rek te def naa aw yàpp taxul kenn di tabaski kon boo wattandikoo defu sikk yooyu ñu wax tàmbalee ci malformation muy lu ñu judduwaale waaye mu tekke li nga xam ne wopp la wala laago wala yu mel noona boo ko ci dawee ba noppi mbokk yi na nekk loo xam ne danga koo man gis nga boo mënut yonente bi tabaski waale woon na la bu yàgg tabaski gi mujj ñaari xar la rey nee na menn mi bépp jullit ak foo mën a nekk yéene ko te mënoo ko reyaale naa la kon boo mënut rikk bu ci sont donte nag njaboot gi jar nañ lu ko ëpp bu fekkee mënoo it lislaam may na la bu fekkee yaakaar ngaa fay balaa yàgg nga dem lebi ndax njaboot gi jar nañ te it lépp moo dund ànd waaw ñëpp dañ koy def nit ñu baax ñeeg yonente bi da doon soxla dara amu ko mu yónnee ñu lebal ko fekki fan bu amee delloo ko kon tabaski bu fekkente ne fekkuut la nga am waaye yaa ngi ci yëngutu yaakaar nga ne mën naa am balaa yàgg boo ko lebee na nga ko mën a fay balaa borooma yàkkamte man ngaa dem lebi jën sam xam waaye bu fekkente ne loolu lépp kii na mën nga koo baax te du tere nga am yoolub tabaski ndax yonente bi defaale woon naa la te xam nga ne tabaski mi yonente du lu ndaw de yombuta am de ba mu fi jógee la gëj a am yàlla ci womp ci xaralaam ba ko yonente bi defee am na mbaaxu jullit bu ne ci àdduna ba kere àdduna yu tukki mu bindal la yoolub tabaski ndax moom yonente bi waayam la lu mu ko ñaan mu def ko te ñaanoon na ko loolu salawatullahi wa taslimatu alayhi mbokk yi bu loolu jàllee wut nga xar man mel na nam war a mel denc nga ko maa ngay ñëw nag ca bis bañ koy lewetal rikk waaye bul yàkkamte ba njëkk a lewetal imaam yi gox ba nga ne donte julli ji woo boo julli ji wutit na nga fexe ba ñu julli ji woon ñëw ñu julli ji woon nañ toog ba gis imaam mu rendim xaram ñu doog a dem parce que boo njëkkee rey imaamu gox ba nga ne moom tabaski lañ wax loolu moo na ci sax loolu lañ jàngale ci téere yi kon loolu lu mat a sàmm la ndaw ko ndaa bi mën naa yàkkamti ba yeewu rek sëlmu di yàkkamtee ndékki rek daal di koy defar bu boobaa de yàpp dong nga am waaye amum tabaski na nga xaar boo julli ji wutit bañ a julli ji ñëw boo julli jee boo noppee na nga taxaw ba imaam lewetal xaram nga doog a dem loolu moo tax imaam ñuy bëgg mu yóbbaalem xaram ca fa ñuy jullee ndax nit ñi am lu leen wóor ci ne lewetal na ba noppi nañuy lewetale nu yomb la da ngay fexe ba dagg boli gi ak ñaari siddit ya ko séq ci wenn tegiin maanaam teg gi nga teg nii bul teggi te noppiwoo boo teggee rek boo tegaatee médd la moo tax ñu ne rendi mooy dagg boli gi ak ñaari siddit yi ko séq siddit yu mag yi ci wenn tegiin loolu rek mooy rendi bëgg nañ nag boo dee rey am tabaski nga bañ ko reyaale ab xiif aku mar nga jox ko ndox mu naan taajal ko aw ñam mu lekk la mu bëgg a lekk wuute loolu nag ak li médecine moderne wax médecine moderne dañoo wax ne xar mi ngay war a rey wërta lekk dara 24 heures parce que nee nañ bu lekkee rek yaram bi day liggéey la mu lekk boo ko reyee da nga koy reyaale ci anam goo xam ne deret ji mën naa tàng te mën naa lor ki koy lekk loolu médecine moderne la waaye médecine moderne léeg-léeg mu juyoog l'islam te l'islam mooy wax dëgg ndax waxoon naa ko fi bañ laajee yonente bi sëy ak jigéen ju nekk regal
yàlla laaj ñu ko sax yàlla moo ko ne danañ la ko laaj waaye nee leen baaxut. médecine moderne nee na boo ko seexluwut baax na nga xam ne kon ñaar yi wute na naka noonu kon jullit lañ nañ fexe ba bu ñu xëyee xar mi ñu war a lawetal nañ buñ ko reyaale ab xiif buñ ko reyaale aw mar ak it buñ koy rey lañ koy reyee nañ ko daas ba mu ñaw ndax bokk na ci teggini rendi la ngay rendee ñaw ndax mooy noppal ke ngay rey mooy noppal ke ngay rey même nee nañ sax boo koy daane bul ko daane bu metti daane ko ndànk loolu bokk na ci teggini rendi kon ñu xam ne ak jaamu yàlla la du am noos du am po yàlla nu yàlla dimbale bañ dugg ci yéene ju rafet defe ko ni ñu ko yàlla sante mu nangul ñu ko lu kawe suñ jort allahumma amin alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi tabaski ngi noonu ak jaamu yàlla la jaamu yàlla gu rëy la jaamu yàlla gu bari tuyaaba la jële wu ñu ko fenn yonente bi moo ñu ko sant Seydina Muhammad ngeen ji mbindéef ki yàlla yebal ci nun ñu sañ koo topp sañ koo toppandoo moo ko santaane jullit bi nag lépp lu muy def yonente bi sant ko na jàpp na yàllaa ko sant boo demee ci téere yi dañ naan farata moo lu ne ci alxuraan bu yàlla ne defal farata la bu fekkee yonente bi moo ko wax sunna la waaye yonente bi lu mu wax rek lu mu wax donte sunna la donte yàlla waxu ko waaye dañ caa war a wut ngërëmul yàlla ndax mën nañ ko caa am salawatullahi wa taslimatu alayhi bis bi nag mbokk yi bis la boo xam ne société bu la ëpp ay aada maanaam ay aaday société ci feet yi lay gën a feeñ Tabaski ndeysaan li muy baax li muy nekk bis bu mënee sa amee yàlla bis bu mënee sa yàqoo la ba faw parce que daa bari ay aada yuñ ciy def yoo xam ne jëmul kër bokk na ci xar mi Seydina Muhammad ni ko santaane yonent bi ko santaane moo ne nañ ko def ñetti xaaj mën nañ caa lekk ca bis ba mën nañ caa saraxe waaye bu desee mën nañ caa denc lekk denc saraxe wala lekk saraxe denc loolu la ci neex mën nga caa jëfandiku togg ci bis bu baax a baax ba xale yi man cee njogoneku man cee ndékkiwaat buñ xëyee waaye bul fàtte ñi nga xam ne amuñum xar rëyuñu wala seenum xar demewut noona na nga leen fàttaliku boo amee dëkkandoo boo xam nga ne dooleem demewut noona boo noppee jëlal ab tànk bu baax yónnee ko bu fekkee mu rey mbote mu ndaw bu ko caa boolee mu tane bu fekkee rëyut nag mu gën a doyete waar te wallaahi yooyu yëpp am na ñoo xam ne duñu rey xar ndax amuñu ko xam nga ne kuy xëy 1000 francs woo joxe sa kër tëla fanweeri junni yoo jënde am Tabaski du la yomb dëkk bi nee na fi xus lu fi bari la bari na fi foo gestu rek gis ko ku ne ci ñun ni ay mbokkam néegum ndeyam wala néegum baayam am na ci ñoo xam ne wóor na leen ne buñ Tabaski lu ne lañ daj doog koo def moo tax bisub dimbalante la nañu sóoraale ku nekk na nga sóoraale ña nga xam ne yaa leen ëppi pexe yaa leen ëpp wërsëg wala yaa leen ëppi xame ndax wërsëg ci yooyu lay jóge ay pexe wala ay xame nañu sóoraale ñu néew doole ñi boo ko defee ñetti xaaj benn bi sa waa kër ko moom nañ jëfandiku nañ denc waaye nañu fàttaliku ñu wooy néew doole ñi moo tax yonente bi ne ñett ñii bu mu ko génn nañ ko def ñetti xaaj benn bi ñu jëfandikoo ko ci bis bi benn bi ñu denc ko benn bi ñu saraxe ko kenn ak ku mën a doon amu cib cër du ab yeel du ab baat du ab tànk ki ko roy sax nee nañu waroo ko cay jox xanaa ca la ngay saraxe ki ko rendi waroo ko caa jox loo koy fay bu fekkee mënoo fees maa ngi naan sax ku ko ren ndax Tabaski boroom a ko war rendi bu manee loolu it lu ñu war a taxaw la am Tabaski mbokk yi boroom moo ko war a rey bu fekkee mën naa rey nay góor nay jigéen nag Sénégal jigéen du fi rey waaye jigéen mën naa rey am xaru Tabaskiyam loolu sariya may na ko bu fekkee mën naa rey mën na koo rey bu fekkee amul ngànt
ragal deret wala nangam warul tere nga rey sam xar ndax lu mën a tere nga rey sam xar ndax ragal deret wala yooyu jàppal ne ki doon rey kiñ santoon doom lañ ko santoon te naroon na ko rey defe naa rey doom moo gën a diis lépp te pare woon na pour rey doomam yàllaa ko ca génnee kon yow damaa xam mbokk yoo xam ne nee na ñoom mënuñoo gis deret ba duñ topp yàlla jigéen mënta gis deret ba du rey di bàyyi ñu koy reyal waaye ki ngay reyal ki nga xam ne daa mënta rey loxoom am na kii wala yooyu bu dee rey mbokk yi jërul muy ñëw ba fa kay ren di ko teg loxo ndax loolu dañ koy def kii reylu léeg-léeg day jóge fa day ñëw fekk rey gi du yem ci toog di xoole de taxaw waaye day jël loxoom teg ko ci teg ko ci kii rey déedéet loolu du diine kii reylu mën naa bañ a fekk sax kay fa ñuy reyee bu ko neexee nag mu fekk waaye jërul muy laal kay rey dara bu fekkee mënta rey daal bay reylu yàlla topp ko dara bu ko defee ñeenti fan yi ne mooy tabaski nag du guddeeg bëccëg de yoor la ba digg bëccëg bis bu njëkk bi yoor buñ julli jee ba ñëw ba digg bëccëg waxtu woo fi reye baax na gannaaw bu sa imaam reyee waaye bu digg bëccëg jotee tusubaar dugg bis boobu jàll na subaati bu subaayee ci même heure bi la bu jàllee ba ca topp yoor ba digg bëccëg bis yooyu it noonu ñu tegaloo nii lañ gënaantee mënoo ne rek suñ kër daa bari xar man damay bàyyi ba bis bu mujj ba déedéet boo bàyyee loolu kon ñii la ëpp tuyaaba de ñi rey ci bis bu njëkk bi ñoo lay ëpp tuyaaba te tuyaaba dong la ñuy wut kon bis bu njëkk bi mu ëpp tuyaaba bu ñaareel baa ca topp bu ñetteel ba bu ñeenteel ba mooy bis ba ca yées ku amul wàcc na la ku am nag mënoo ko ñàkk a def boo ko xasee am santal yàlla nga reyal ko sa bopp ñàkk ragal deret ak yaafus ak am na ñoo xam ne sax maanaam jàpp na ñoom weesu nañ loolu moo tax ñu koy deful mbokk yi sunu maam Ibrahima mi ko doon def doomam la doon rey kon mënoo yàgg fenn ci dayo ba jàpp ne da ngaa war a reyal mënoo rey loolu boo ko defee rek woyofal nga lu diis yàlla ñu yàlla boole dimbale te dinu nangul nan ko defee ndax yàlla buy santaane ni mu ko bëggee lay wax waaye ñun mënuñu na mu ko bëggee lu gën a bari mënuñu ko léeg-léeg ñu man ko waaye dañuy yaafus ba dañuy def rek na mu nu neexe waaye ci mbaaxam moom ak it ñàkk gu li ndeef ñàkk na koo amal njariñ man naa bàyyi lépp ba noppi nangul ñu jëf ji na mu ko bëgg yàlla na ko yàlla def subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin